jaam bi toll foo xam ne suñu borom daf koy nëbb marché baam ndax attanu ko bu ko gisoon sax dee te dafa am benn wali buy waxtaan ak moromam ba ne ko ay boo gisoon si Abu Yazid Bustami mu ne ko man soxla ma gis Abu Yazid Bustami man mi gis suñu borom tabaraka wa taala nangami yoon mu ne ko soo gisoon suñu borom tabaraka wa taala sab'ina marat juróom-ñaar fukki yoon nga gis Abu Yazid Bustami benn yoon rek ko ëpp njëriñ ci yow mu ne kooku dinaa fexe ba gis ko di laajte bañ tegtal ko ne ko ci nga doj bu mag lii daal ca gannaawam lay jógee danay yéeg bu waxtu wu jant bi dee fenk góor ga dem taxaw fa di ko xaar ba jant bi ne tell si Abu Yazid Bustami ne tëll ci njolaxtanal daj naka mu ko xool rek daal di xaaju daan suuf sedd guy dee si Abu Yazid Bustami ñëw téye ci loxoom yëkkati ko ñu ne ko kooku de daf laa gis rek dee mu ne déedéet kooku maqaamam suñu borom daf koo nëbb waaye ci sama leer maqaamam daf ci reflété maanaam image bi suura bi dafa nekk sama leer bi ma xoolee rek daal di ci gis maqaamam boppam attanatu ko mu dee nga xam ne kon aarifoona yooyu dañu nam yàlla bëgg yàlla ba nga xam ne benn xësiinu bët bu lañ ko yàlla làq woon moo gën a nekk dugg safara ndax nee ñu aarif billaahi dëgg bu demoon safara yi daf koy jàppe ne nattu yi dalee ci àdduna tawat yi ak yooyu rek ndax yàlla ji nekk ci xolam day tax dootu yëg dara am na sax ñu wees ñoo am na ñoo xam ne bu ñuy jéggi siraat te siraat kat ñu ngi ko gàcc ci jigéenu jahannama safara bu ñuy jéggi siraat safara wa daf naan gis yaa moom fa ineen war a ci ko yëpp xala yëpp laha bi gaawal yow aji gëm ji nga jéggi ndax sa leeru xar kanam gi daf may fay moom safara suñu borom wutale jaam yi ci ni seeni misaaj yi wutee ci saaxir seen zawq seen azwaq maanaam seen i mos ci yàlla wutee ko naka doonu seenu nekki nag yàlla ñii dañu ragal yàlla ba duñ xef ñii nekk ci li wax albastu wallum suuf génn ci alhaybatu génn ci qabd bay mel ne kuy wax ak sa morom di ñaan suñu borom taw naan ko mooyow suñu borom xanaa da ngaa defe dana am beneen buur bu ñuy tawal waaye wàcceel sa ndox mi noo ngi dee laa la wax yàlla daal di taw fi fekk nga gis ku ko ëpp maqaama fuuf ci yàlla te ñëwul loolu ndax mi ngi ci xabdu kon nag bu ñu xamee doomu aadama du góor mu dul lim jiwoon war nañoo jéem a ji bu baax rawat na bu ñu gisee bàq bu tooy. ku yor Abu Yazid Bustami nee na safara wa ci àllaaxira bu ko gisoon moom dana tiit baxal safara dana tiit baxal bu ko gisoon kon ñun xam ne suñu borom maye na. waaw Abu Yazid Bustami bi nga xamee ne sax benn waay daf ko njëkk a yóbbante ko yónnee ko ab sajaara ne ko boo demee ne ciy julli guddi bi mu dikkee def ko ne xanaa xamul ne man waxtu bu may nelaw jaamu waa asamaan sépp ak waa suuf sépp laay taxañ njeganaayoo ko dañ ne nawmul aalimi ibadatun dégg ngeen sëñ Tuubaa naan nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan tuurisul xikama samay nelaw jaamu suñu borom la maa ngi jaamu bu may nelaw maa ngi jaamu buur bi nga xam ne bokkaalewul ak kenn bokkaalewul ak moom dara te waxtu bu may nelaw sama xol mu ngi settantal ay alquran yi ma di ci waaru di ci génne ay xam-xam yoo xam ne bu ma yew woon it du ma ko mën a wees xam ne seen nelaw yeneen xeetu nelaw la Abu Yazid Bustami noonu nga xam ne noonu la ko Zunnul Misri waxe loolu Rabiatul Adawi wax na ko Seydina Sufyaan as-Sawri tax Sufyaan as-Sawri Rabia daf ne ko yow daal ku sàggan nga te Sufyaan xam ngeen ko ku doy waar la ku jéggi daye la ku àgg ca àgguwaay ba la waaye Rabia al-Adawi bi nga xamee ne ñu julli te Abu Yazid Bustami kii Sufyaan as-Sawri di fàkk fu mu lal sajaada bi Rabiatul Adawi mi nga xam ne jigéen moom dafa daal di jël sajaada bi teg ko ci jaww ji daal di taxaw ci kaw julli sëlmal waaye Sufyaanu Sawri foofu nga xam ne àgg na fi te Rabiatul Adawi yedd ko ci lu mu jàppe ne ak sàggan la fekk na ci Sufyaanu Sawri ba tey ak farlu la waaye dañoo bokkul xeetu farlu yi dañoo wuute li ñu ne lawnul maa lawnu inaa'ihi ndax aarif moom ni nga xamee ne noonu la nit ñi mel dañ ne Seydina Junayd bi ñu ko njëkkee laaj maa sifatul aarif na muy mel mu ne kaana hunaaka dahaba fii la nekkoon dem na ñu dale ko laajaat mu ne kaa'inun baa'inun ñu dale ko laajaat mu ne lawnul maa lawnu inaa'ihi kaana hunaaka dahaba mooy nit la woon léegi dootu nit bokkatul nit ñi lenn li nit ñi yëgatu ko li ñu bëggatu ko li ñu seetatu ko dara daal amatu ko lu mu bokk ak nit ñi
waaye mu wane nag ne ak li nga xam ne dafa bàyyi nit ñi complètement ba gisatu leen nekk suñu borom waxtu wu nekk itam du tee ñii wuute ñoom ñëpp mën nga am ñaari aarif ñoo xam ne dañuy wuute ne ndox ak lem ndax kenn ku nekk ni ko suñu borom bindee woon kii dafa naqari deret ba tey day naqari deret rek ku ko jege wala nga tooñ ko mu sëlbu la wala mu def la lu aay kii dafa lewet naka jekk mën nga koo tooñ dara du la di fekk mu baal la wala muy balul la suñu borom li nga xam ne dégg nga noonu la ñenn ci kii la yi def awliya yi ki nga xam ne dafa bari fitne ki nga xam ne dafa teey melo yooyu yëpp mooy li sëñ bi wax ne wa faraqal mawla min arba'in ajal xalqin wa xuluqin wa risqin qul ajal xuluq buñ ko waxee ndax dañu vraiment dañu ne xalil xuluq tuurasu te yuurasu aw laa yuurasu ñu ne al xuluq laa yuurasu jikko biñ ko doon boo ko waxee wolof rek mu ne la ah kay jikko dañ koy doon maanaam li ñuy doon ci jikko bokkul ak jikko ji ëllëg foofu wax jikko mu jikko ji ñuy wax mooy taxliyatu wa taxliya àgg melo yi gën a rafet mu nekk ci xuluqan aziman kooku du caagee ni koo jur rek mu am ko melo lu gën ci melo jikko yi nga xam ne tàggat nga sa bopp ba nag sa lépp ci àndaari sharia ba nga xam ne ku sell nga mucc nga ci kañaan mucc ci bëggee mucc ci soxar mucc ci noone mucc ci duglu sa yoon nekkul mucc ci bëgg daraja mucc ci bëgg àdduna mucc ci yooyu yëpp loolu mooy alxuluq jooju nag duñ ko doon fokk nit ki bu ko yonent di juróon itam bu dul yonent rek fakk mu tàggatu maanaam fexe ba yar boppam dindi yooyu rek moo tax yar moom sëñ Tuubaa itteel ko bët bind ci téere xam ne xamul keneen ku ci bind téere bu mel ne duñ ci bind ak ngi ci dajale ku wax du noomul mako yi nga xam ne wàddi kaamil bu doy kéemaan la woon dafa xamoon Cheikh Abou Yazid Bustami Cheikh Abou Yazid Bustami moom la Ahmadou Bamba radiyallahu anhu di wax ci banaa ilayka ashku xaali ba mu ko yónnee ndaw la dafa bëggoon a xam maqaamam ci Abou Yazid Bustami ndaw la mu yónni ba mu demee fekk mu toog daf ko laaj ne ko man de Abou Yazid Bustami laa bëggoon a gis Abou Yazid Bustami ci boppam ne ko ana kuy Abou Yazid Bustami man maa ko bëgg a gis booba tey maa ngi bëgg a xam kuy Abou Yazid Bustami man xamu ko Abou Yazid Bustami féete mooy kan ndaw la daal ne kii dof la daal di dikk bi mu dikkee wax ko dund mu si ne ko man de ka ma gis dof la nekk li ko li mu wax mu daal di xam ne dafa toll ci maqaamam xëy ba moomu daan ko waxtaane insha allah maqaamam xëy ba moomu moom la aarifoone yi di toll bala buñ ci jógee dikk ci shahada aarif nag buñ ko laajee Seydina Junayd lan mooy melaw aarif dafa ne lawnul maa i lawnu inaa'ihi buñ ko delloo laaj mu ne kaana hunaaka zahaba ñu ko delloo ko laaj mu ne kaa'inun baa'in ay kaa'inun fi zahirihi ma al-xalqi wa baa'inun anhum ma al-xaq fi baatinihi xëy ba boobu nag am na lu ko gën a kawe ba tey mooy li ñu tuddee sukkur mooy mandite moom lu koy waral feeñ bu suñu borom feeñu ci taaram ba nga xam ne amul dara taayar ba nga xam ne mënul su koo melal dara mënu koo jàpp bu ko defee rooxu ki ko gis ki mu feeñ dana mandi ba mel ne ku mandi ci sàngara du xam ne fu mu nekk bu ko defee xol bi day gëlëm xel mi ci boppam day réer boobaa mu toll ci li ñuy wax xaal loolu mooy maqaamam jot bu dellu si waatee ba toll ci di fàggu di jaamu boromam mooy fakk xijaab lay doon boo xam ne mooy dox digganteem ak loolu le waxtu wu dellu see waaye foofu itam gaa ñi dañ see wuute dañ see rawante bu sore koo xam ne daañu ko misaal